dalli nag jàmm bokk ci coow li xam li xew ko gën li xew dañ koy waxtaane fépp ci réew mi booba ak léegi moo di wax ju rëy ji Ousmane Sonko ak ñenn ci ay ministre am doon wax ci tolluwaayu réew mi keroog alxames yéenekaay yu bari yu nu xëyandool xëy di nu xibaar ne conséquences ya tàmbali na l'observateur ne kàddu yu Ousmane Sonko wax ci kopparu réew mi la ca njëkk a jib ne njeexental bokk na ci obligation dollar yi fii ci réewum Sénégal moom daanu na Vox Populi ne révélation yi premier ministre di Ousmane Sonko def ci bor ak ñàkkum xaalis gi mu wax ne moo am ci réewum Sénégal li mu tàmbalee jur ci réew mi baaxut ay conséquences négatives obligation ci dollar jëm ci Sénégal wàcc na marché eurobond yi ñoom it taxaw ne Sénégal wóoratul le soleil national di faram-fàcce risques yi ci mën a fekk dëgg-dëgg Sénégal Walf Quotidien xel ñaar gi kay tàmbali na ci marché yi Les Échos ne dollar bi moom wàcc na ci marché financier bi te lépp nag Ousmane Sonko ak wax ju réy ji mu wax moo ko waral Birahim Seck ci Direct News ne moom dafa xamul lan la Ousmane Sonko di yàkkamtee wax ak joxey chiffre laata certification audit général bu Cour des comptes bi di génn Alioune Tine ci journal L'Info ne communication bu catastrophique la ñu def ci situation bu catastrophique bi économie bu réewum Sénégal amee Direct News ne kaddu yi premier ministre di Ousmane Sonko yëkkati ne noonee la kopparu réew mi sëngame ak léexoor ya ca am seetal ca Cheikh Diba mi ministre finance am ak Oulimata Sarr dina jafe ndax ba lépp di xew ñoo nga fa ci Vox Populi ministère finance génne bataaxal di ca seetal patron di Cheikh Diba Le Quotidien ne Cheikh Diba mi yore Diba ak réew mi kay ay service am ñoo nga koy seetal réew mi Quotidien lu ci mën di am daal conséquences yi moom tàmbali na Bougane Gueye Dany ne liy dëgg moo di Cheikh Diba ak kaddu yi fi Ousmane Sonko yëkkati yépp fekk ne moo nga doon liggéey ca ministère finance tey jii mu jiite ministère finance dafa war a tekki ndombal tànkam ba mbir mi leer ñi war a leeral dëgg moo di ñin ca tuumaal di nguur gi fi jógee lii Quotidien ne Seydou Gueye nee na gaay ñi dinañ leeral ndax lépp lii Ousmane Sonko wax ci tuuma la ko teg ñu teg foofu suñu loxo te wax ci élection falum député nu jàpp fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre Déthié Fall ci l'Observateur di fa leeral ne dogal bi mu jël ci les élections assumé na ko ndax moom réew mi rekk a ko ñor muy kitaabu ne bi nguur gi fi nekk falook léegi muy président Diomaye Faye di ilimaani jëriñu Ousmane Sonko amul kenn ku mu ci dégganteel si du quotidien yi élection itam nar nañ cee gis xelu sëlu yu ndaw yi ndax jinne yu màggat yi narunu caa daagu yéenekaay bi ne la tax ñu wax ko moo di ne ku ci mel ne Aminata Mbengue Ndiaye nee na du bokk ci liste yi nanu jiital jeunes yi Aly Ngouille Ndiaye ne moom day waajaat jàjjuwaat xaar yeneen élection waaye yi élection moom du ca dem élection yooyu lépp leer te jaar yoon moo yitteel atel ba tax ñu bëggoon a daje démb ca place de la nation Tribune ne préfet moo bàyyi ba digg bëccëg mu woo leen ne leen nan soppi barab buñ ko bëgg a defee gaa yi lànk préfet ne leen moom it moo lànk du leen may autorisation journal bi ne li ci doy waar moo di ne nag ca boobule barab am na ñeneen ñun ca autorisé Walf Quotidien ne terey manifestation daal yaakaaroon nan ni jeex na ci réew mi waaye ba fii mburu foof ko fëriñ ci susu waa atel ne ci yoon lañu jëm journal L'Info ne dictature dëgg la atel jàppe bi lépp dogal ci bés bi le jour ñu ne dinañ def lépp li leen yoon may yoon dafa jalgati yoon ci mbirum Jérôme Bandiaky susu ne avocat bi koy layal moo ko wax ba noppi nag teg ci taabal ji lu kenn dul dindi yéenekaay bi ne daanaka dafa dribble gaa yi ci Vox Populi maître Djibi Diallo ne lan bëgg a jàppe seenu client sax amnistie bi da koo faase lin faaseegul kay moo di mbiri Lat Diop Les Échos ne moom itam avocat yi koy layal nee nañ kenn waru ko woon a yóbbu kaso te dinañ dugal recours ngir chambre d'accusation financière annulé bi la procédure l'Observateur xëy di enquête ca Mohamed Dieng mi ko tuumaal tuumay visa le public yéenekaay nee na moo gàllu ci ndoddum Moustapha Dramé ba tax jamono ji mi ngi ci loxoy yoon Tribune ne chroniqueur u Sen TV bi la di Kader Dia moom itam police woolu na ko ngir mu leeral ci lu mu waxoon li yoon war a leeral dëgg moo di léexoor ga am ca Sen'Eau Libération yéenekaay ne këruk séddaleem ndox mi ci Sénégal gaaf am na fa gaaf itam jógagul ci ñuy jël ndox mi di tukki l'Observateur joxe ci chiffre yu doy waar li doy waar dëgg kay moo di lan mooy jooyloo jigéen ñi ci série yi journal Futurs Médias bi def ci gëstu ba xam pexe yenuy def ba saa sunu bëggee jooy rek seeni rangoñ tuuru li nar a ëpp bay tuuru moo di jàkkaarloo biy dox tey ci diggante Modou Lo roi des arènes ak Siteu tarkindaa bi ci jàmm gën record ne jàkkaarloo royal lay doon Siteu Modou Lo tey ci guddi en direct ci télévision Futurs Médias